day dem ba mujj gi yow amatut looy xoolate ci kawnu bi te doo ci gis sirru Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane te loola bittaali moo lay wan xaqiqatul muhammadiya ni mu nekkee cosaanal lépp ak ni muy manifesté woo ci lépp loola nag moo lay wan wéet ak yàlla gi ak kennam gi su ma deful tamhiid wax nit na waxtaan ci lu mel noonu mën na am mu jaaxal ñu bari moo tax ma jegeel mawduu bi Sidi Aboubacar bismillah jàngaleel nan la Cheikh Tidiane nekkee Kaaba gi wëlu yàlla yépp di xëy di gontu seen ruux gi di ko wër ni xolam bi nekkee xajarul aswad bi ci Kaaba gi balaa benn wëlu yu am jàmm botloo rax-raxloo ba fóon ko boo mënta am accès ci moom ni ngay def mooy taxaw kàbbar janoog moom mooy jokk ci gaa yi am accès ci moom rek jàngaleel ni Cheikh Tidiane donné Arafa ni mu donné Muzdalifa ni mu donné Minan ni wirdaam wi donné Zamzam waaw bu ko defee nag bu darsu boobu jaaree yoon ah ñu sof ci tuuti rek sant gërëm jox kilifa yi ñu ñaan ba gannaaw suba ak jàmm ci yowmul juyush insha allahu taala bismillah lii arab yi di wax naan al iznu la yadurru mën nañ ko ci déggee waaye daanaka ni ko sëriñ bi waxee rek tamhiid na jotaay bi tamhiid goo xam ne yóbbaale nañu mën a dégg lépp luñ bëggoon a wax rek fi la alhamdu wa shukuru ñuy faral di jàng Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci njàngaleem maam Khalifa Niass radiyallahu anhu bayti bi ngeen miin lool mu ne Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi mooy néegu wilaaya mooy buntu wilaaya mooy dalu wilaaya kookoy Cheikh léegi Cheikh ba mu nekkee di néeg bi di bunt bi di dal bi est-ce que néeg bi dafay ne rek kenn du fa fanaan wala kenn du fa def dara ma déggi ko ci li yàlla wax ci alquran inna awwala baytin wudi'a linnaas bu doon néeg buñ mën a xam ci néeg yi ñuy fanaan wala yi ñuy nekk wala yi ñuy jaamoo yàlla néeg bi yàlla njëkk a xamal yàlla moo ne ci alquran mooy bi nekk bàkk te mooy kaaba gi yàlla nag lépp li muy def rek ci shay'u mooy li ngeen xam loo xam ne du wax du yëngatu du déplacé yomb na mu def lu mel noonu ci nit ba jëmmi nit bi yàlla def ko fa yàlla defut ko fa noonu rek yàlla ba mu ko defee dafa waxaat ci alquran ne waliyatawafu bil baytil atiq mu mel ni bu ñu xoolee ci zahir wax ji ruuxu wali yu yàlla yëpp wala ruuxu jullit ñëpp seen ruuxu yàlla da koo daaj ca néeg boobu moo tax yàlla wërloo leen néeg bi est-ce que yàlla jëmmi tabax bi la leen wërloo wala jëmmi xeer bi ci zahir bi ñu ngi koy wër mais maanaa bi ki tax ñu koy wër mooy yàlla ndax dañ ciy déggee bu doon yàlla taxut wala du loolu mooy jubluwaay bi kon day mel ni jaamukatu xërëm yi rek ndax bu njëkk am na ñu daan jaamu doj am na ñu daan jaamu leneen lu dul yàlla waaye lu tax mu wërloo leen ko am na luñ bëgg ñu yëg ko foofu loolu mooy zahir bi wali yu noonu nag seen ruuxu baatin bi lu ko téye ci maanaa muy Cheikhu Tijaan am nan way jaalal bayta masaabatan wa am nan ndax seen mbir fa la ne loolu lu mel noonu la yàlla def ci Cheikhu Tijaan ba wali yi du ko wër
moo tax man baytu ba mu ko njëkkee gis maam xalifa bind ko damaa tiit bihi mataafu jamii al aarifina lida tasaa ilayhi rijalul ghaybi taxtalifu mu ne Cheikh Tidiane mooy mataafu aarifina yi kon ku nekkut a aarif man ngaa dégg wër gi waaye xam ni muy demee du yomb ci yow xam ni muy demee ak nuy wëree cheikh du yomb ci yow li tax nag nga wër koo wër mooy Cheikh Tidiane suruhu yàlla moom la ko jox mu téyel la ko ndax yàgg ngeen a xam ne Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu wali yëpp li ñuy naan moo leen koy jox yow li ngay soxla ki la koy jox faaw da nga war di dem ci moom di ko seeti di ko wëri léegi nag balaa loolu fekk yow xarmaloon nga bu yàgg mooy buddeeku ci lépp jël sa xol bi jox ko cheikh rek moo tax Khalifa Niass ba mu fa tollee dana nammatuma dara bëggatuma dara cheikh rek laa bëgg waya mura dafu aadi maali siwa ka murada yow laa nam sëñ bi wa sirra xusta jamian tarifahu wa tilada loolu tax sax Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu wali di ko wër ci maanaa ci ruuxu comme ni nga xamee ne kaaba gi am na ci suuf nit ñi di ko wër ak jinn yi baytul maamur am ci kaw ñu ne malaaka yi di ko wër lu mu néew néew bis bu ne 70 000 malaaka yu dem duñ ñëwaat wali yi seen ruuxu noonu lañ mel ak Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ndax dañ koy wër mu leen di tëbb leer ñuy man di yëg li yàlla di yëg yonent bi di yëg li ñuy def ci wàllu jaamu yàlla léegi nag Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi moomu nekkaat di saayu bayna safa wal marwa ndax xam ngeen na safa ak marwa cosaan wa ci soxnaa suñu maam Ibrahima ba muy wër ci diggante bu di laaj wàllu yàlla pour lan ci noonu rek la yàlla dogalee lam dogal doom ji Ismaïl yàlla xewalee leen ndox urkur bi rijlika hada mutasalum baridun wa sharab léegi nag Cheikh Tidiane faaw gars yi di ko wër ndax moo leen di naanal bihi mataafu jamii ala aarifina lisa tasaa ilayhi foofu la ñuy déggee as-saa yu bayna safa wal marwa léegi ki nga xam ne mooy soxna si togg añ fekk gars yi xiif nañ lool mu defar lal ay nàppam ba mu baax teg bool bi ñu jékki-jékki rek benn mbayeen ne aywa leen ñu añ fekk ñi ngi ca tóoj ga ñi nga sa néeg ya gaa yëpp départ te añu nitu yàlla yi dafa mel ni añu hôtel yi wala université yi daa am heure boo añ siwut sa heure añ ba heure bi jàll pare nañ boo ñëwee it am na carte buy wane ne yow mii étudiant nga wala bu dee ci hôtel bi yow mii ci hôtel bi nga logé pour nga mën a jëfandikoo ñam yi jug googu gaa yëpp ne bëreet utali bool bi loolu mooy li daaka tasaa ilayhi li tax mu nekk mataafu jamiil aarifina lu neex a dégg la mboolem awliyaullahi taala li seen ruux yi soxla ci anwaar ak i asraar lépp ci ruuxam gi lañ ko denc gaa yi duñ dëñ seen ruux yi di soxla ruuxam gi ni mbayeen yeeg ture yi di soxlaa bool bi bu ñëpp ñëwandooree nag ñu wër bool bi nag acca ndax seen ñam wa moo nekk ci biir bool ba mais du jëmm bool ba lañ toog seen ñam wa nekk ci biir bool ba moo tax ñoom ñëpp ñu dox ñëw ci biir bool bi bu ñëwee daal di wër bool bi pour jëfandikoo li nekk ci biir bool bi exemple bii nag li ci bool bi da nga koy lekk mu jeex ñu indiwaat leneen wala mu jeex na bii nag du jeex yow da ngay naan ba màndi moom muy gën a bari ndax lu la ruuxam gi tëbb yow waliyu ak loo mar ak loo attan leer la ko ruux ak Moustapha di tëbb ëpp loolu te ba tey bi aarifiin yi wëree ruuxam gi ni nit ñi di wëree kaaba gi di naan ci leeram yi ñu ngi naan rek leer yim jëlee ci ambiya yi ci des yu bokkut ak yonent Yàlla Muhammad waaye lim naanee ci ruux ak yonent bi kooku pour boppam la ak ñi nga xam ne ñoo di ay xaasam loolu moo tax
même waliyu bi mu ngi fii néegam fokk balaa muy am benn cër ci wilaaya am nu mu def ak Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ndax baytul wilaayati saqfuha wa jidaaruha bal baabuha wa imaaduha rabbaani dama bëgg wilaaya ñu ne ah loo bëgg a doon ci wilaaya nga ne bu ma sañoon dee doon jëmmi wilaaya ñu ne la am na borom kon ma nekk terrasse bi ñu ne la am na borom kon ma nekk miir bi lenn ci birig yi ñu ne la am na borom kon ma nekk bunt bi ñu ne la am na borom léegi kon yow lu fi deseti lu la war a mën a boole ci wilaaya mooy ngay wër néeg bi Cheikh Tidiane dafa xuuf paa ku ñëw rek wër ko sa ruux gi wër ruuxam gi buñ la ko nangulee tamponel na lañ la ne anta min arbaabil wilaayati léegi nag boo demee ak leer yooyu nga jëloon nga yóbbul say ñooñ doo dëj nag di soxlawaat di ñëwaat di rot siwaat loolu mooy bihi mataafu jamii al aarifina kenn ku mos maarifa tu billahi ci ummatu sayyidina muhammad ginnaaw bu saxaaba yi wëyee te mosee woo ko ci ruux ak Cheikh Sayyidi Ahmad Tidiane amul kum neex nag weddi ko waaye du tere mooy dëgg ku xam yàlla rek saxal nga ko te mataaf mooy alkaabatu saayu muy baagante bi diggante safa ak marwa lañ koy def saayu bi ci awliya yi mooy baagante gi ñuy baagante seen diggante dëkkuwaay yaag seen nekkuwaay yaag ruuxam gi ci maana tawaaf bi mooy buñ ñëwee bëgg a naan ci leeram yi bàkk wi ñu koy bàkk xam nga kaaba gi nag boo koy wër labbayka allahumma labbayka di tudd yàlla di ko sàbbal ruux ak Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bu ko gars yi di wër am na luñ koy kiyee am na luñ koy bàkkee loolu moo tax tagg Cheikh Tidiane mën a def ci xolab waa ji xam yàlla déggoo alaaji Omar Ndaw mu ne madaixu xatmin jaadibatun li sadiqin li nuurin wa fatxin wa maarifa tagg wa kay kon mooy yoon wa gars yi bu ñu wëree ñu sotti leen xam yokk leen fatxu dolli leen ay leer bu ñu demee ñoom partager seen ñooñ waaw dafa mel ni rek président de la république mercredi bu jot fii ci Sénégal bu ngànt amul ministre am yëpp danañ ko wër mu def ak ñoom conseil de ministre kenn ku nekk mu lijjanteeg yow lam la war a lijjanti sant la lam la war a sant wax la lam la war a wax pourtant fi mu toog la toog gars yi kenn ku nekk toog mais ci maanaa ñoom ñëpp moom la ñuy wër rek parce que kenn ku jug rek ab wootee moo la tax a jug bi nga ñëwee moom nga toogal moo tax buñ ne la Cheikh Tidiane ruuxam gi mooy mataafu jamii al aarifina bul foog ne ni gars yi di wëree kaaba gi koñ ba koñ lañ mën a wëree ruuxam gi kenn du ko peg kon kenn ku nekk jublu gi nga ko jublu looloy sa wër kenn rek moo peg ruuxam gi mooy ki ko ëmb ci biiram muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam continue bu ko defee mu ngi bëgg a neex nag sëriñ bi dafa junju aarifine yëpp li ñuy am ci maarifatu ci cheikh lay jógee maam xalifa yaan na ko lawlahu maa naalal maarifa ndax idi cheikhu bil imdaadi kaana mu ayyada ñuy dox safa ak marwa seen ruugu fiñ nekk ak fi cheikh nekk distance yi mën naa sore waaye liñ bëgg a naan ci wàllu yàlla yëpp nañ ne ki leen koy jox mooy sëriñ bi moo tax maam xalifa na saqaakum war tawaytum aw daaytum saq yakun lil qaw da'u ankum bi daaka al qawl atiuna bi fadlillah Cheikh Tidiane ba tey nekkaat di arafaat foofu nag xalifa ñas ni ko alquran tuddee rek la ko tuddee ni ko alquran rek alquran dana fa ida afadtum min ara maam xalifa ne min ajlihi arafatu shawqi mawqifuna maanaam ni arafaat montagne arafa yi niñ mel ci ajkat yi noonu la Cheikh Tidiane mel ci taalibe mi ak ñi ko sopp ak ñi bëgg a am cër ci yàlla buñ bëggee lu waa arafa di am ci taxaw gi ñuy taxawaat ci arafaat nañ fexe ba am shawq ci cheikh nañ fexe ba nangu jublu cheikh ci maana waa arafa li ñu am ko xam nga arafa
dafa am jamono am place dëgg la jamono arafa ku ne am na ko muy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski palaasu arafa nag waa Màkka rek ko am dëgg la boo déggee rek ñu wax arafaat place ba lañ ca jublu suñ ne arafa nag mën na doon jamono bi wala bis bi mais arafaat place ba lañ ci jublu xam nga maam Adama ak maam Hawa dañoo wax ne bi ñu wàccee ci suuf réerante ñoom ñaar fa lañ dajee woon xamante ñu wax ne it maam Ibrahima bi mu géntee ñu koy rendiloo doomam Ismaayil mu ci sikki sàkk ndax ci yàlla la jógee yooyu ci yow mu tarwiya ba bis ba ca topp di yow ma arafa ci la ko leer ne lii ci yàlla la jógee sikki sàkk nekkul it ne place boobu alastu bi rabbikum qaalu balaa ji yàlla di wax ci alquran mooy wax gi mu waxoon ak ruux yëpp ci aalamul arwaax ñuy jaayanteeg moom ci ahd ba ne moom yàlla rek ay yàlla loolu ci place boobu la woon ruuxu yonent bi mooy njëkkoon wax balaa xam nga kon arafa yàgg na ak gaañi mais mu ne la nitu yàlla yi ñoom am nañ seen arafa spécial seen arafa boo xam ne fa la ñuy dajee buñ fa dajee la gaa yi di yaakaar ca barab ba di ko taataan di ko naan te ku fa taxaw yëg ko ak loo doyee di ñoom buñ fa dajee loolu lañ leen di jox ci ay cër ñu ñibbiwaaleeg moom kenn ku nekk dem chargé sa waa gox léegi Cheikh Tidiane maqaamaam mi comme aj arafa yonent bi def ne alxajju arafa secret aj dëgg arafa la mu bokk ci arkaan yi nga xam ne kenn mënu koo jàngee dereet tey boo demee Màkka ñi tawat ba tëdd ci lalu hôpital te aj si woon buñ bañee aj gi rëcc leen bu bisu arafa jotee da nga gis hélico yi dañuy tiim arafa da nga gis ñuy dem ak a ñëw am na place boo xam ne bu ñëwee foofu la ñuy wàcc jugaat malade baa ngi ci biir hélico bi ñu ngi ko entré comme ku tëdd ci lalu hôpital mais hélico bi dana ko ñëw ba wàccee ko ci barab bi door ko yóbbuwaat rien que parce que alxaju arafa nga feebar rek dara teew rek mu bëgg laa wax ne wilaya comme Cheikh Tidiane mooy néeg bi di bunt bi di téeg bi di léppam yow li la ci mën a jëriñ mooy nga def xaj mooy nga jublu ko jublu Cheikh Tidiane gi yëpp nag mooy lan mooy nga fexe foo taxaw di yëg shawqu namm gi ngay namm ruux ak Cheikh Sayyidi Ahmad Tidiane yi ci sa xol mooy sotti ci sa xol bi leeru xam yàlla moo tax mu tuddee ko arafaatu shawqi arafa gaa moom shawqu la mooy cofeel kooku mawqifu na ñun gaa yi xam yëpp foofu la suñ taxawaay nekk ni nga xamee ne kenn ci ajkat yi ñeme uta rate arafa ñun gaa ya kenn ci ñun ñeme uta toog cers mbaa minute gu shawqu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi nekkul ci sam xol moo tax bu gaa yi di taxaw arafa ma ne du doj ba de wallahi place boobu la fa yàlla def ci leer li mu def kaaba gaa ëpp mais bis boobu ñëpp dañ fay romb kaaba gi màkka sax seen jigéen ñi ci la ñuy profité ci bis boobu ñëw di wër kaaba gi ñu tudde leen mu anni saatul kaaba pour bañ kaaba gi wér ñëpp dem kon du jëmmi place bi du doj yi sirrub yàlla bu yàlla di toxal la ci ay place moo ko def ci kaaba gi ci bis yëpp ba mu des bisu arafa ci ajkat yi mu toxal ko yóbbu arafa bu gaa yi jógee arafa jëm Muzdalifa mu toxal siru bi mu dem Muzdalifa buñ fa jógee dem Minan mu toxal siru bi Minan buñ delluwaatee kaaba gi tawaaful ifaada mu toxal ko kaaba bu ñibbee mu desal ko fa ko soob waaw su fekkee doj yi ak bis yi ak heure yi sax yàlla sédd na leen ci leeram loo xam ne ku ko taataan am ko waaw doomu aadama mi yàlla gënal ci mbindeef nag rawatina ci biir ñooñu ki Moustapha tànn def ko muy kuutalaayam fal Moustapha bi fuyuudi sirri xallafahu fa huwa alxalifatu fi kulli lbariyaati kon yaa ngi ci arafa mooy shawqu gi rek boo ko amul rek amoo aj Cheikh Tidiane boo amagut shawqu goog ci moom boo ko goo ci gaañi foofu mooy mawqif bi acca fa tabarakallah arafa moom bañ fa jugee fan lañ jëm Muzdalifa moo tax maam Khalifa mottalee ko wallaqtu jamratihi fil qalbi muzdalifu
léegi nag mu mel da nga koy laaj fooy foree xeer yi ak xeer yi boo ko jëlee foo koy sànni mu boole fa Musdalifa boole fa Aqaba mu ne xeer yooyu nag mu mel ni dama koy jëlee ji Musdalifa bi maanaam jege rek jege gi pour mën am jege Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi damay jëli xeer yi ca Musdalifa muy firi jege firi place ba nga for xeer ya firi laxtu bi jamra ya sànni ga jamra Aqaba fil qalbi mu def ko ci xol nag ndax loolu ko tax a jug xawqu boobu yaa ngi koy amee ci xeer yi ngay falee ci Musdalifa te mooy def ko xeer yi cofeel sànni ko sa xol nag Cheikh Tidiane doog laa mën a tëbbu leer ndax sëriñ bi ba mu demee Fass ba ñëw la wax ne Cheikh balaa def ci yow day dindi ba pare loo set loo baax loo jub loo xam-xam Cheikh fay far doog a def ndab kay. yow bala ngaa ji doo ruuj. waaw. kan moo nitee di bay jiite ruujoo. maa la ko wax ku nitee di bay jiite ruujoo. da ngay ruuj kay ba pare nga door a ji. loolu moo tax Cheikh dafay dindi ludut ak kudut yàlla. ci sab xol ba xol bi sell. mu sotti fa leeru xam yàlla kaste ko ba seytaane dootu fa joteeti. maxal xawaalika an qalbi fa abdalaha nuur al maarifi maa faydil fuyudaati. jamra yooyu muy tudd moom Baay Xalifa ci jëmmi Cheikh Tidiane yi mu lay fàttali jamaraat ya ngay sànni ak Musdalifa gi muy tudd foofu mooy comme def nga shawqu Mawlana Cheikh Tidiane muy sa arafa nga taxaw fa te doo fa jug ba mukk nag te doo fa jug ba mukk rek léegi nag fekk yaa ngi fa taxaw rek yaa ngi gën a jege Mawlana Cheikh Tidiane. Musdalifa muy isdiraaf jege rek wa inna lahu indana la zulfa xusna maab noo gën a jegee Cheikh Tidiane nag jamra yi ñu koy sànni ci sa xol bi noonu moo tax shawq lu métti la te lu diis la fu ñu toll nii ku la gën a jege Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu rek gën laa diis ay yenu ci wàllu anraar ak i fuyudaat ak i asraar dañuy wax ne saan bu soree sedd waaye bu jegee rek saf maa la ko wax moo tax nag noo gën a demee sa xol bi shawq boobu day mel ni ay xal yuy tàkk ci sab xol di rëjj-rëjj tàkk googu muy tàkk ci sab xol mooy tax sax nammel ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu du mos a dëñ même ñi nga déggoon ñu ne àgg nañ ci martabaab di ko gis yaqzatan bila manamin am ñu àgg ci duñ teqalikoog moom fu ñu toll ñoo ko gën a namm kon bu arafa gi nekkee shawq bi Musdalifa gi mu ngi ko def effort yi ngay def pour jege Mawlana Cheikh Tidiane yi boo ko xasee ba jege nag jamaraat yi ngay for pour war a dem sànni ko ci sa aqaba mooy lim lay tuuse moom Cheikh Tidiane yi ci ay anwaar ak i fuyudaat ñi di ko sotti ci sa xol bi mu diis lool te léeg-léeg sax buy ñëw nag li ci gën a doy waar mooy day ñëwee mbetteel ci yow bu la yàlla dimbalewut nga am sagu dëgg mbala nga am kilifa gu la hiit mën ngaa tëb sëb sax yuuxu wa ma zilna yuwaalina bi amdaadin yuwaasina wa anwaarin tufaajina bi ustaadi bi hubbillah ki toll foofu bu caalitee dañ koy comprendre waaye ji nga fekk mu toog nga jékki-jékki rek jam ko aw xeer mu ne ayya te réew koo doon jàmbar mu ne te Cheikh Tidiane bu ñuy tëbb ay leer daf ñuy bett dañuy jékki-jékki mu sotti ñu loo xam ne fooguñu oon ne danañ ko mos a mos ci wàllu yàlla mu indil la foofu arafa gi indil la foofu Musdalifa gi ak jamra continuer léegi nag Baay Xalifa Ñas radiyallahu anhu ba mu waxee lii ba pare mu mel ni dafa jël xaj ci maanaam mooy jublu ñu koy firi ci luxa zahiru xaj mooy Kaaba gaak Musdalifa ak Mina nag waaye maanaam yi mooy cheikh looloo waral ba mu waxee lii ba pare dane ku saaga Cheikh Sidi Ahmad Tidiane wala nga ŋàññi ko wala nga bañ ko boo ajee aj gi du jëriñ boo jullee julli gi du jëriñ boo kooree koor gi du jëriñ yow sax jaamu yàlla neen la ndax maanaam mi nga def ci wàllu jaamu yàlla bu doon am na ku war a téye dossier bi wala matale lu manqué wala ku la war a tëbb leer yi ba tax nga mën a jaamu yàlla kooku cheikha
mais yow sëriñ bi li nga xam ki la ko jottali ku boo ko bañee wala nga koy ŋàññ li nga xamoon fay mujjee yàqu. poste bi la président fal jox la ko nga xëyi président defal lii nga def yow mën ngaa xëy ñu wàccee la te yow li ngay am ci wàllu jaamu yàlla ak li ngay yëg ci wàllu leer yëpp cheikh la nga xëy di def ak cheikh neneen mu ne dañ lay wàccee. léegi nag comme cheikh demee na noonu ñu xam ne aj moom kenn mënu koo defee feneen fu dut màkk ndax fa la kaaba ga nekk fa la arafa nekk fa la yëpp nekk looloo waral mu ne xutb yi danañ bari waaye bul natt cheikh ci yeneen xutb yi ndax aju maanaa fi nga ko mën a defee aju zahir kon fi nga ko mën a defee benn barab la aju maanaa benn barab la kon bul natt cheikh ci keneen. moo tax mu ne wala taqisu bi xutbin fil wara abadan fa innahu l xutb wal maktum wal alif. xam nga moom lu mu bëgg a misaal rek pour mu jege ñu. loolu lu simple la ku am xel ku ne mën nga ko dégg. dafa bëgg a misaal ne ruuxu wali yàlla yi ak luñ màgg-màgg ak luñ baax baax na ni jàkk yi ci kaw suuf baaxee. waaw baaxaayu jàkk yooyu ak zawaaya yi ak lu ñu bari ndax am na benn bu ci jot baaxu baytullahi alxaram. lu tax ndax kaaba gi daa doon jàkk ju njëkk ci jàkk yi dama koy laajte di ndax kaaba gi moo njëkk ci jàkk yi déedéet laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne déedéet waaye moo njëkk a doon jàkka goo xam ne jagleel nañ ko nit ñi inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan. Cheikh Tidiane awliyaa yi am na ñu ko fi jiitu ci ay at ci zahir waaye tere ut ñoom ñëpp lu seen ruux yi naan ba taxawaayu jàkk ak jumaa ci dëndi suuf bi ruux ak Cheikh Tidiane gi taxaw na ko taxawaayu kaabatullahi al musharraf. leeru jàkk yëpp ci leeru kaaba ga lay jógee moo tax loo miin jàkk boo demee kaaba rek xam ne ñëw nga fu wuteeg fa nga daan ñëw. loo jaxasoog wëlliyu boo suubee ci buntab Cheikh Tidiane rek xam ne li ma waxoon sama benn waay ci fani faas ya mu ooma ne ma sëñ bi foofu ma ne ko lu simple la de man de li ma fi jàngee daal mooy que ne li ma fa bàyyi rek laa fi fekk laazim tariqa bi wasifa ko xadra yowmil jumaa góorgóorlu sellal ko ma ne ko loolu de laa bàyyi Sénégal moom laa fi fekk mënu ma kese ma ne ko kese man xam naa ne am na lu muy xaar ma ne ko li ci dolleeku daal mooy gannaaw la ma bàyyi fële laa fi fekk si gën na maa xam ne la ma bàyyi fee yëpp fii la jógee boo demee Kaaba lañ fay def mooy li nga daan def rek ci jàkka yi waaye boo fa demee xam ne sirru jàkka yëpp fii la aju moo tax mënoo natt jàkka mu wér te jubluloo ko fi ñu toll nii jàkk yëpp ngi wër Kaaba gi te juguñ fi nekk kon kay man ngeen dégg na ruux Cheikh Tidiane gi mooy mataafu jamii al aarifina loolu leer na jàkk yëpp Sidi Lamine ñu ngi wër Kaaba gi te juguñ fi nekk jàkk ju wërul Kaaba gi rek mooy jàkk ju mooy xibla waaye bu xiblaam baax rek yaa ngay jublu Kaaba gi qad nara taqalluba wajhika fi samaai fa la nuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjid al harami wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra yàlla wàccoon na ak jaam ñi noona jàkka yi ak jumaa yi mel ak masjidul haram ba jullee ci jàkka yi ak jumaa yi ëppee yool barab bu dut ñoom fuuf waaye noona jàkkay masjidul haram ëppee leen yool fuuf noonu la ruux ak Cheikh Tidiane gi radiyallahu taala anhu mel ak ruuxu awliya yi lii nag muy misaal muy misaal yëpp jaar ko ci Muzdalifa ak Arafa ak Zamzam ak yooyu yëpp waaye wax ji daal li mu bëgg a firi rek li mu bëgg a firi ci gàttal rek mooy lii mooy jubluwaay bi te it leer yi ngay naanee ci barab yëpp ci moom lay jugee doog a ñëw ci moom ana bayit bi nga doon laaj waxee wa minhu fiihi bihi sirul xalaayiq kon buñ déggee li ma wax mën nañoo dégg loolu dafa ne wa minhu ci Cheikh Tidiane lay baxee sirrul xalaayiqi secret yi mbindaafoon yi mooy li mu waxoon ca wali yàlla ne mooy ramzul wujudi
wa sirrul akwaani daa'il ilaahi loolu nag wax naa leen bu ci kenn réer mbubam yonent yàlla Muhammad la bu ko borom bi yàlla solal Moustapha wuutal ci Cheikh Sayyidi Ahmad Tijaani fal Moustapha bi fuyuudi sirri xallafahu fa huwa alxalifatu fi kulli lbariyaati kon minhu ci Cheikh Tidiane la jugee sirrul xalaa'iqi secret mbindeef yi mbindeef mu ne cërëb yonentoong ci moom mbindeef mu ne cërëb Mawlaana Cheikh Tidiane yi mu ngi ca moom te mooy la yonent bi wuutal Cheikh ci moom te yonent bi lam doon ca moom mooy la ko borom bi yàlla wuutal ci moom point radiyallahu taala anhu waaw waaw yow yaa ko gërëm def ko muy sa mbëkk néeg bi waaye nga woddal ko leeri sa melo wi ba yow yàlla maanaam sa mbubu yëpp solal nga ko Moustapha moom boo génnee rububiyya foofu idaafa rek la ko fa yàlla may génnee uluhiyya foofu it idaafa rek la ko yàlla may mooy nga ne ko abdullahi abdu rabbi point bu dut boobu mbubu yëpp yàlla solal na ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaw ma ne nag dama wax naa ko léegi ci misaal tey ay kii bii Seydi Ahmad sol lu mu rafet bu ko neexoon léegi am ku jug ne ko sëñ bi sañ nga mu yëkkati ko solal la kan moo ko ci porte plainte wala kan moo ko ci indil problème Moustapha la soob yàlla mu jox ko soob na Moustapha ci coobareeg yàlla gi mu jox Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi léegi nag soo gisee mu indi ñett yooyu min gi ak bihi gi ak fiihi gi da ko xasru xam nga tey oto bi mën na déparé Dakar mais est-ce que Dakar la dëkk peut-être dafa dëkk Tamba ñëw dox si sa soxla Dakar ñu ne oto bi déparé na Dakar heure tel sirul xalaa'iq yi ci ruux ak Cheikh Tidiane gi la déparé mais fii la dëkk ayyo loolu moo tax Cheikh mën a def mën a dindi mën a salbu mën a def i'ta hada atauna famnuna wamsik bi gayri xisaab loolu lañ ko wax ci xadara ba dara ci univers bi génnul ko amul ci fu mu amul accès def fa mbaa dindi fi ci ndigalal borom bi yàlla lahu tasarrufu fi l akwaani ajmaiha kadaka tarbiyatu l arwaxi wa daati xoolal ci moom lay déparé ci moom lay teeree moom mooy jumtukaay bi koy transformé mu dem ci keneen mooy bihi gi xaala bi kon minhu acca fiihi bihi sirul xalaa'iq ma anwaarim ak seen leer ya nag asraar ak anwaar yëpp nii lañ mel ci jëmmi ruuxam gi moo tax wa ruuxuhu tatalaqa fayda zadatihim min ruuxi yaasina aslil kulli ruuxam gi lu doon anwaar ak asraar moo ko tàccandoo ci ruuxu ambiya yi daarloo ko gaw ko ci moom ruuxam gi nag la anwaar yooyu di teqalikoo jëm ci ruuxu gaa yi ci des mais li ci yéeme bu doon min gi rek bu xasee jógee ci cheikh ba dem ci wëllu bi cheikh mënatu ci dara mais fii bihi bu ko déparé léegi mu ñëw sotteeku léegi mën na ko rikkiwaat te kenn du ci wax dara kenn du ci man dara loolu moom lañ ko jox soo gisee sax ñuy xaw a xuus ci lu mel noonu mooy comme ñun ñiñ am bind nañ loolu yaxal ko su suñu yitte jëmul ci jéem a dégg mbind yooyu déggale ko nit ñi mën nañ koo def waxi léeboon ak luppeem rek te fekk déedéet loolu mooy ñun liñ xam nii rek di ko tiim waaye nag ñun li ñuy jëriñ dëgg ci Mawlaana Cheikh Tidiane mooy ñu xam xaqiqa Cheikh Tidiane lim làmboo lan la génnul irshad Sidi Lamine mu ngi waxtaan léegi ci cofeel commencé ko ci xubbu ak maani yi muy divisé wu ba yegg ci tatayum bi mu yeggee ci tatayum déggaan ngeen mu tuddaat beneen turu cofeel puisque foofu mooy terminal bi ci cofeel terminalu cofeel boobu Baye Khalifa daf ko jël ci wetuk Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu cheikh jëmmam cheikh palaasam cheikh wirdaam mooy lim ñu andil comme lépp irshad la mu ne moom martabaab tatayum foofu la koy seeyalee te yemal xol ba
xubbu ummi gazali daati dallin maali wa maali dalaali xam nga lan lay tudd maqaama yi ñoom lay melal noonu di ko gazal xayi maghnam bi bulayda tayyamal qalba al amida xam nga lan la ciy jublu place bañ denc Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu mujj na def tatayum ci place ba waaye abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garamin bi tijaaniyi ahmada kooku jëmmu jëla am na ci daaliya bi ci kibrit bi qasida daaliya bu mu naan ma tayyama al qalbu min salma wala daada lakin bi cheikhiya dil irfani wal madadi dëgg la maa tayyamal qalbu sama xol bi yéegul ci darajaab jaamloo ak cofeelam min salma te fekk sabab ba jugee ci ndaw suñuy wax salma wala daada déedéet lakin waaye nag bi cheikhiya ci sama sëriñ bi dil irfani wal madadi kan mooy Cheikh Tidiane mu ne chamsul xaqiqati bahrul aarifina wa man yahdi l wara li tariqi l xaqi wa rachadi loolu rek laa soxla ci wax ji liñ doon wax léegi daf doon firi wax gi mu wax ne Cheikh Tidiane chamsul xaqiqati mooy jantab xaqiqa xaqaayiq yii nga xam ne xam-xamu góor yàlla yi la loo ci mos ci ñoom nga koy mosee am na ca lu taxaw taxawaayu najmu am na ca lu taxaw taxawaayu qamar am na ca lu taxaw taxawaayu shams xaqaayiq yëpp la ca taxaw taxawaayu shams mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi lépp lu ñuy tudd ba tudd shams rek loolu mooy li tiim lépp asmaullahi alxusna buñ ci jëlee aw tur tuddee ko shamsu boobu mooy la azam ci seen biir ambiya yi buñ ci tànnee kenn tuddee ko shamsu kooku mooy yonente yàlla Muhammad awliya yi ci seen biir koo dégg ñu tuddee ko shamsu kooku mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu waaye shamsul xaqiqati dëggi Cheikh Tidiane ci xaqiqa nit mënu koo melal xam nga lu tax jant bu ne ràyyi na dàng kan moo ko neexee bët ba mën koo fixé xool ko ni bët lottee ci jantub zawal bu toll ci digg bëccëg nga xool ko ak say bit fixé ko ni bët lottee ci loolu xel lottee na ko ci idraak maqaamu Cheikh Tidiane yi moo tax xaqiqa Cheikh Tidiane luñ la ci wax ngay taf sa loxo ci sa gémmiñ rek ndesit la ci maa la ko wax chamsul xaqiqati jant la ci xaqiqa waaye bahrul aarifina aarifin yi ñoom nga xam ne seen wax yaag seen dégg ya dafa yéem gars yi te mën a leen dara génnu ci asmaullahi wa sifaat yi lu ca génn rek seytaane lay doon ñooñu ak la ñuy foor bu ñëwee ci biir Cheikh Tidiane dañuy lab allahu akbar Sidi Ahmad mu ne ruuxu gu jaxasoo jëmm ruuxu gu jaxasoo ak jëmm moo tax ñu ne Cheikh Tidiane nangam la hawla wala quwwata illa billah nga mën a wax ne xam na xamut maanaam buñ ne Cheikh Tidiane teg ci nangam yow nga mën a wax loolu waaw wala déet xam na wala xamut lu ko waral ruuxu jëmm jaxasoo ruux ak jëmm ñoo jaxasoo waaye bu jëmm génnoon ndax ruuxu leer la jëmm lëndëm la waaye bu jëmm génnoon ruuxu rek des ruuxu rek des ruuxu yi mbindeef yëpp ruuxu mbindeef yëpp boo waxee ñoo la xaqan ñu saxal ne li nga wax mooy dëgg wallaay mooy dëgg alladina amanu alladina amanu walam yalbisu walam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumul amnu rasulullah mooy imaam ji mooy imam bi Cheikh Tidiane mooy naayib bi Cheikh Tidiane mooy naayibam lawliyaaw yi waliyu yàlla yëpp nag ñooy maamu Cheikh Tidiane ñooy mamuunu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi Chérif radiyallahu ambiyaaw yi ñooy maamu sallallahu alayhi wa sallam ñooy mamuunu Moustapha alayhi salaatu wa salaam yeneen maamum yi yeneen mamuum yi mooy mbindeefi yàlla yi ñooy mbindeefu yàlla yi ci des mooy Cheikh Tidiane la xanaa lii tënku na waaw lii leer na de xanaa lii tënk na ne Cheikh Tidiane mooy chamsul xaqiqati xanaa lii man ma déggee sax nag ci déggam bii ne ndeke koo gis kuy weddi Cheikh Tidiane rek mooy mosut soo gisee maam Khalifa ne ki koy weddi ki koy inkaar bu ajee du wér bu jullee du wér waxut waxi ku daanu dafa bokk ci aalu bayti yenentu ne naafeq ak bëgg aalu bayti duñ dajee ci xol nga dégg ci ne xol bu bëgg aalu bayti naafeq dàqu ca xol bu naafeq nekk ah bëgg aalu bayti dàqu ca man kaana xubbuhum bàyyi Khalifa ne asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayn comme bëgg leen ñoom waa kër yenente bi mooy asaasul diini mooy fondement wu diine ku leen bañ yaa ngi ci kéeféer ndax yéeféer bu jullee dana baax ndax bu ajee maak dana baax nee naa weddi Cheikh Tidiane ñaana koy waral nga xam ko bañ ko di ko weddi ndax da nga ko añaanee soo ko xamee bañ ko di ko weddi bañ gi nga ko bañ moo la yóbbu safara bañ gi nga ko bañ moo tax say julli amatul njëriñ ak say woor ak say aj màkk waaye ma ne
wala du dama koo bañ déedéet dama koo xam bañ ko moo tax ma di ko weddi waaye li tax ma koy weddi mooy lan da koo xamut loo xamul di ko weddi mandu oo ku mandut mënoo jiite ku jubal lan waar mu ne kiiraayu ay leer sëñ Omar Ndaw dafa ne radiyallahu taala anhu alxaaji Omar Ndaw mu ne danay téye nit danay téye nit mu jàkkaarloo moom mu ne ci dëgg mu nekk ci dëgg di weddi dara di weddi dara te li muy weddi lu wér la te li muy weddi dëgg la ku jubal lan waar la ko jàpp maanaam kiiraay goo xam ne leer la dana téye nit ba nit janoog dëgg weddi dëgg te fekk li mu weddi noona mooy dëgg waaye kiiraaya dox digganteem ak dëgg ba tax mënu ko nangu mu di ko weddi lii mooy dox ci diggante wali yàlla yi mu ne loolu mooy dox ci diggante daairatul awliya waliyu yàlla kenn ci ñoom bu defee loolu ci morom mi li Babacar doon tudd léegi li Seydi Aboubacar doon tudd léegi ci tawaaf beeg ci melal ruuhu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ci biir awliya u yeeg niñ koy toppeeg nañ koy wëree kaaba gaag ci kaaba geeg tawaaf baag jamra baag xarafaak arafa lépp mu ne lépp rek foo dem yaa ngi ànd ak moom foo dem yaa ngi ànd ak moom sa xol boobu la te mooy sa xol bi dégg ngeen ko te mooy sa xol bi sa xol bi képp la sa xol bii sa xol bii mooy aj sa xol bii mooy taxaw arafa sa xol bii mooy dox safa ak marwa sa xol bii mooy sànni jamra xam ngeen lu nu koy firndeel loo ci def te àndale oo koog pas-pasu xol mu nekk haba'an manthura mu doon jaamu xërëm sax far ndax li gars yi di def ci xërëm gi rek kon boobaa moom ngay def Omar ibnul Xataab yi Seydina Omar ibnul Xataab dafa wër kaaba gi da doon def tawaaf di wër kaaba gi ba xàgg ajul aswad ba yegg ci xajarul aswad ne ko doj rek nga ne ko yow xeer nga comme xeer yi bu duutoon rasulullahi la wër bu du toon maa gis rasulullahi di def ci yow nii konoon du ma ko def kon du ma ko def pourtant ñi ñu fa jëlee mu ne pourtant ñañ fa jëlee ay doj lañ sampoon de mooy ñoom laata ak Uzza ak Manaat ay doj lañu woon de afaraytumul laata waaw wal Uzza wa Manaata thalithata al uxra looloo taxoon yéefari sujjóot waaw ba saaroo jeexee waaw waaw imam Malik mi xàmmee génne ko sujjóot yi waaw moo tax boole ko si boolewu ko ci sujjóot tilaawa yi ndax bañ mu indi benn chakk sàkk looloo taxoon kon xol bi dégg ngeen xol seetlu leen li Baay Xalifa wax fii yëpp di ko taggee Cheikh Tidiane tudd Kaaba tudd Arafa ndax génn na xol ndax sax dafa wax ne walaqtu jamrati fil qalbi fil qalbi musdalifu yonent bi ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fil jasadi am na ci jëmm doomu aadama la muduxa ab lumbu isa saluhat bu yéwénee mooy bu baaxee saluhat jasadu jëmm ji yëpp baax kullu wallaay ndeysaan boobu la génn si hadis aa maanaa kon ndeke nit ki bu góorgóorloo ba ab xolam yéwén jëmmam yëpp yéwén nit ki bu góorgóorloo ba yéeneem baax jëfam yëpp baax waaye la contraire su pas-pas ba bonee jëfam dara dootul baaxati mooy nit koo xam ne ab xolam setut dèjà man gëw ma ne sax jullit bu ëmbal jullit ni moom mbañeel mën naa julli ga baax mbaa mu or bu baax mbaa mu aj bu baax ndax yonentu moo ne kenn ci yéen mënta doon jullit piir te bëggalut moromam ñi lim bëggal boppam bañal morom ñi lim bañal boppam ci ay safaan waaw wa kayfa nag ki nga xam ne mooy xaatimul awliya ki nga xam ne mooy shamsul xaqiqati mooy bahrul aarifina waaye maam Khalifa nee na Cheikh Tidiane ñun li ñu téye ci moom mooy zahiram baatinam njëlbenam mujjëm léppam lenn la hidayatul wara gindi mbindeefu yàlla yi jëmee leen ci borom bi yàlla subhanahu wa taala wa man yahdil wara li tariqi alxaqi wa rachadi gis nga ñun maqaamam Cheikh Tidiane yi luñ ci mën a donn bari wudde yiñ ci mën a donn bari wudde ndax moom maqaamam yu ci bëri da ko wéetoo waaye mu ngi am maqaama boo xam ne maqaama yim am yëpp moo ñaanale leen ak maqaama boobu te maqaama boobu ku ne ci ñun mën naa koy toog ci maqaama boobu mooy lan tariqam bu sell bii Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu xam nga bi nu yàlla digle waaw moo tax ñuy def waaw gi nga ndigal loolu sa kaaba ga waaw boo ko amul ci tarixa bi bokkoo ci ñëwaat na de maanaam ndigal li nga am yow ba tax nga dem di fóon aw doj te li ndigalal yàlla yak Abu Jahli yéen a xem xam nga benn waaye daf ma ko wax ci màkk soudanais la mu ne ma sëñ bi ñun nañ sant yàlla ba ne waa mu ne ma yéeféer li ñuy def nii rek lañ daan def nekk ci ay doj ak ay nangam ak yangam mën a tekk di ko déglu mu ne ma waaye lu tax ñun ñu war a sant yàlla mooy ñun dañ ñoo digal ñu def
ñoom kenn digalu leen ñu def maanaam teqale gi ci kii jaamu xërëm ak kii dem màkk di fóon ay doj ak di ko raay ak di ko barkeelu fu ñu toll nii naar yi loolaal ñu ne la shirk nangam nangam waaye boo demee Kaaba ga fóon bay xalangu seen yoon nekku ci te sax ñoom bu ñu nee cirque waaw dañ la koy nappee rek ba mën a gën a ñëw. ah déet amul weerante kay léegi loolu lan nga ciy jàngee yow dama toog ba 2 heures du matin waaw ma ñëw si rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baabu salaam bi ma ñëwee ba tolloo rawdu bi mbooloo mi comme porte bu mag bi yaatu nga xam ne nit ñi dañuy jaar di jàll ma dem ba si gannaaw nit ñi ma toog téye suma kuuru jàkkaloo rawdu bi nit ñee dox suma diggante ak rawdu bi waaw ak shorte yi ba tax mënuñu maa gis ma def fa ab diir mën na 40 minutes buntu bi ñu doon duggee ñu fermé ko xanaa ko nit ñi dinañ wàññeeku ñu gis ma ne ma xajja ma jóg luy sababu fermé porte bi loolu laa bëgg a xam nag ma jug bu yéex di doxantu bala maa dox lu toll ni fii ak biti baas bi dox naa ko lu bëgg ma 10 minutes ndeg dem goo bëggut a dem ma dem ba sa koñ ba ma taxaw 5 minutes ma gis juróom-ñaar génn si ay ma xaram si ay ma waaw waaw ndax bi ma ñëwee jàkkaarloo rawdu bi dañ ne ma dafa ne ma uddoon laa noonu la ñuy def de uddoon laa fii di sori na kon di tey boo demee ñoom ñu def ko Fatimatu bint imam Malik radiyallahu taala dañ ko laaj yàlla bi ñuy tegtal fan la ne mu ne leen laa zamaana wala makaana fa in kaana fi l makaani fa saara maxduudan loolu mu xaalul ndax huwa xalaxal makaana wa zamaana mooy ki bind barab bind jamono wallaay nafat ko mooman wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan biñ taxawee mboolem ay mën nañ juróom-ñaari nit ñoom li ñuy bañ nga ëlbati wan xibla bi gannaaw jàkkaarloog rawdu bi loolu la ñuy def ñoom ñëpp biñ taxawee dugg nañ si biir barrière bi buñ tàllee seen loxo dañ ko teg si giri bi ñoom ñëpp dañoo ëlbatiku jàkkaarloog rawdu bi wan kaxaba gannaaw wan xibla bi gannaaw moo tax suñu wan na ba mu toogee ca rawdu ba wan xibla bi gannaaw ñu ne ko xaraam mu ne leen xaasa xiblatu shuhudi wax dëgg yàlla mooy xiblatul wujud waaw kooku de mooy xiblatul wujud li ñu doon waxtaanee am na solo ndeem ki koy leeral mën na koo leeral xam na njëriñ ndeem ñu koy déglu mën nañ koo dégg jafe naa dégg nag waaye bu yàlla xubbee sa xol bi buy génn rek mu set si yow nga mën ko dégg wallaay ndeysaan waaye soo buggee mu leer daal ubbee sa xol bi saa yoo sa xel di xalaat ci Seydi Ahmad Tijaan yaa ngi tawaaf allahu akbar wallaay yaa ngi tawaaf ndem sa xol mu ngi wëndeelu si Seydi Ahmad Tijaan yi yaa ngi tawaaf wallaay dëgg la wallaay sori lu jege la mag ñi binduñ leen lu sori déedéet déedéet xanaa ku la ko jege la kay waaw bam jege si loolu nag dafay xaw a jafe xaw a jafe ndax ku màndi ci leer su bindee ku màndiw ci leer wala ku màndi ci leer yarul la boo leeralee dana métti day jafe da yomb yomb ñoom seen moo wax tax daal seen waxin la li nga doon wax lu am solo la Cheikh Tidiane lim doon ku ko wax ñu def la yéefiir xaqiqatan shamsul xaqiqa li Cheikh Tidiane doon ña rayoon xalaaj ñoo lay rey si ku ko wax kay Cheikh Tidiane nag noppal na nit ñi wax na ne lim doon moom su ko waxaloon nit ñi benn taalibeem dootu julli dootu woor te ku dee yaay jiitu xajana waaye ana afala akunu abdan shakura mooy jël loolu bés ko teg nit ñi wa anna haasa siraati mustaqiman fattabihu bi ñëpp mën a gis moo tax taalibi Cheikh Tidiane moo dàq julli li lay xamal sirru baatini li ngeen doon wax léegi saahira moo gën a rafet waaw foo ko natt nag Cheikh Tidiane moo gën a rafet saahir waaw ñoo dàq julli ñëpp wa fi maydaani taatin aywa cey
doy na sëkk ci li ridwaanin wallaay ndeysaan waaw maanaam wa fil maydaani taxaatin yëpp li ridwaanin kenn la soxla li ridwaanin wa ridwaanu minallahi looloo tax Mawlaaya Cheikh Abdou mu ne mosuma téye kuus wala ma julee rakk wala jukkib Qur'an wala jokki mbokk ndéeg daraja wala ndéeg xam-xam doo leeku wala wasak doo leeku jaam yàlla bu mat ruus na ko benn muraado mooy doon muraado bi muy ngërëmal yàlla moo tax mu ne li ridwaanin war na julul xaaji aca sakallahu xeer ñi jàmmoo nag aw góor arab yi jërëjëf أشكال الديانات أحمد وبينت أشكال الديانات أحمد lii sama baay fii la doon toog رضي الله عنه ñu toog di ko def mu fanaan bu bër set te kurusam gi toog fële sa bundu zaawiya ba lu ko neex la guddi Cheikh Tidiane doy na tur ndem Cheikh Tidiane la te bii nag moom Cheikh Tidiane la moom شيخ تيجان لا دي wa bayante askalaati أشكال الديانات diyaanaati Ahmad dafa xam benn taalibe Cheikh Tidiane رضي الله عنه dafa bokkoon ci taalibe yi Abdou Salam ibn Misis bëgg ko lool buy toog buy jug sax dafay tawasul si moom mu dem seeti benn muqaddamu Cheikh Tidiane ne ko dama bëggoon daa nga jox ma tarixa Cheikh bi mu tax c'est grave ci joxe tarixa bi mu tëral ko ay sart ba mu yegsee ci sartaab doo siyaare benn wali siyaaratul itimdaad kuréel Cheikh Tidiane du taalibe Cheikh Tidiane mu ne ko am naa si gàgg man bu may naan sax wala may lekk wala bu may jug dama naan bi jaay wala si barke mu ne ko kon demal nga seet sa bopp au lieu mu yàkkamti jox ko ne ko demal nga seet sa bopp lu may màndu ndeke sotti na ci xol bi leer si ngay xamee ne taalibe Cheikh Tidiane day tëbb taalibe Cheikh Tidiane tëbb ku du taalibe Cheikh Tidiane waaw ba mu demee tëdd rek gént gis benn diiwaan leer ga fa nekk nit yàlla akaabir yëpp ñu fi daje akaabir bu mu xamoon gis na la fa mu départ ñukki jëm ci kim soxla muy Abdou Salam ibn Misis ba mu àggee mu ne ko lu xew mu ne ko dama bëgg nga tëbb ma mu ne ko dangay jug di sàkku tëbb ci koo xam ne mu ngi sàkku ku ko tëbb mu ne ko kan moo lay tëbb yow mu ne ko geesool mu gëstoo gis ponkal mi Seydi Ahmad Tidiane yi ضد أقطاب أهل الله mooma de mu ne bëri di ñëw si gént gi li ma lay wax ne boo demee ci ifaada danga ko fekk mooma de bi mu yeewoo ci gént gi xam na ne kon sarta bañ ko tëraloon kam yaakaaroon di tëbb Cheikh Tidiane la yaakaar xanaa kon déggee nga si kee Cheikh Tidiane mooy tëbb lii yëpp ndax kooku moom ndoxagu Tidiane jàpp ko tarixa bi te ba taalibe ñëwee tëbb si moom fa ne ko da ngay sàkku tëbb koo xam ne moom mu ngi sàkku ko tëbb mu ne ko kan moo lay tëbb mu ne ko góor gale mu geesoo jàkkaarloo Seydi Ahmad Tidiane xanaa kon loolu jàngal na la loolu li Cheikh Tidiane mel ku ko wax ñu dollu yéeféer li Cheikh Tidiane doon ku ko wax ñu génne la ci diina yi ñi la ca génne nag am nañ ci droit ndax foo la seen xam-xam toll ndax lu lay mën a lay waaye bu leen màndu dikkaloon dañuy jëfandikoo la Mawlaaya Cheikh Abdou wax loo gis te xamoo ko wala nga dégg ko te xamoo ko boole ko ci li nga xamut waaw konoon de ki yàlla xamal lépp du weddi kenn ndax lu mu gis dina xam ne xam na teguwaay ko lu mu weddi day dëñ sarixa da koy dindi xaqiqa da koy dindi ki sukkandiku sarixa di weddi xaqiqa kooku moo xamut waaye ki xam xaqiqa su weddee la mu weddi sarixa da koy dindi xaqiqa da koy dindi wallaay ndeysaan moo tax ña rayoon a xalaaj maa fi jubati xam nga boo xoolee saaru waxi daf yooyu Cheikh Tidiane da nga wax dara moom day defar seen wax yi rek
layal leen kay ba ku wax loo xamul lu sa nit mënta leeral rek Cheikh Tidiane leeral la ko nan lañu ko yàlla yàlla ñu ko yàlla fayal rasulullahi mooy imaamu allasina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin imaamam moo yóbbu mooy imaamu mbooleem lanbiya Cheikh Tidiane mooy naibu rasulillahi naib boobu mooy imaamu mbooleem lawliya foo la Cheikh Tidiane nekkee imaamul lawliya yi rasulillahi di imaamul anbiya yi boole cuuj yéeg nen beeg ganaar gi yëpp moom boofu la moom rasulullahi foo la nekk moo tax sama maam ne xamul benn mbindeef boo xam ne ni la rasulullahi gënee nga ko sa taalibi lu Cheikh Tidiane for taalibi bi jàpp di raxa bi te di naan sàngara léegoo léegi mu njaaloo ni rasulullahi gënee Cheikh Tidiane gënee wu taalibi boobu li rasulullahi doon xel du koy xelaat li Cheikh Tidiane doon lame mënu koo tudd waaye nag liñ mën a sukkandiku man see xam mooy rasulillahi abdullahi ñaar yooyu boo ko ci tegee doon yéeféer te mënoo koo jeexal loo wax ci rasulillahi waru génn ñaar yi abdullahi wa rasul ci lañ koy teggee li ñu teggee Cheikh Tidiane xaas yàlla waaye nag doy na lim ñu andil tariqa bi maa ngi koy wax guni kan laa ko doon wax léegi yéen laa ko doon wax ni la wax nga toogee wérdo ko surut in la tëral ci toog wérdo tariqa bi boo topp toxee yooyu booy wax subhaana am maarifa wallaay dëgg la problème bi kay def nga sa xel mi ne xam na leneen lu la ko war a jox lu mooy astaghfirullah wallaay ndeysaan wax naa leen ko léegi dañoo toog man ak sama maam xam ku ñëw ne ko man damay jàng di fàtte mu ne ko jàngal nangam di jàng nangam keneen ñëw ne ko damay jàng di fàtte mu ne ko di jàng nangam man ma ñëw mu ne ma di jàng nangam ñun ñett kenn bokkut sa morom lu wax nga jàng su fekkee dégg naa mu ne Bachir jàngal nangam ma foog ne li mu wax Bachir moo gën a fort ba ma ko foogee laa ñàkk ana garante yal na yàlla fay leen yal na yàlla def ñu mag ay ndaw lañ yal na doon mag yoo xam ne ci kubaraa yi la ñuy bokk yal na yàlla boole ñu si